Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. La solution pour tous vos soucis sexuels mbokk yi yéen ñi nga xamante ni da ngeen am njàqare ci seen wàllu sexe maanaam seen wàllu awra cheikh bi andil na leen solution yow mi nga xamante ne ay feebaru biir moo la sonal moo xam mu nekk hémorroïde colopathie wala ndoxum siti sa awra di tuuti di dellu yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk Europe seddaay bi sonal la lool sa awra di tuuti di dellu cheikh bi andil na leen solution mu nekk pommade yokk awra bu efficace boo xamante ni boo koy utiliser di ko ci diw à l'espace de 20 jours ci diiru ñaar fukki fan di nga am résultat bu jéggi dayoo yow mi nga xamante ni sa awra dafa tuuti dina ko yokk maanaam ba mu jéggi dayoo yow mi nga xamante sa awra dafa dellu tam dina ko delloo taille normale am ba yokk ko loo xam te ne dina kawe sa njort loolu ñuy woowee aussi érection molle la dina ci dox maanaam sa awra bu jugee day nooy moom dina ko dëgëral kàttanal ko ba mu mel ni mu war a mel képp ku ci soxla rek mun nga woote ci numéro téléphone bi nga xamante ni moom mooy le 77 265 29 18 le 77 265 29 18 kon boog mbokk yi pommade yokk awra baa ngoog parce que moom rek du ko mën daa ngi dégg voilà xëy na daf yàlla le 19 la ko dogal waaw ñu ngi entraîné di ko waajal le 19 rek waaw ñu gis nga voyagé waaw nga liis bu am waaw macha allah su ko baax ak waaw mais dafa premier voyage bi dama ñëwoon waaw mais bi gis nañ macha allah waaw lu koy may mooy liggéey rek xam maa la ko sànq ci biir wax nee naa ñun ay xale lañ waaw te ku liggéeyal ku ne yaa ngi nag soo bopp quoi voilà man feetu nga lakk beeg lépp fii laa ko bàyyi dem entraîné ji kon xam nga am lamb yi am na fu ma toll quoi voilà te le 19 waaw bu ma ñëwee dañu xam ne lamb yi am na fu ma toll waaw yow victoire boo xamante ni ak na ko daanee ak na ko daanee waaw loolu moom du dara moom man moom dama koy gars nee naa man bu leen ma natt foofu quoi ay kii la mujjee bëre wala li kii la bëre bu leen ma natt foofu man boo waree bëre man a jàppal ni combat nga am quoi voilà mais bul ma natt say adversaire yi nga jógee ak yooyu noonu man kenn ma natt foofu quoi waaw waaw parce que tamit nit amul lu dul bésam quoi nit moom boo xewalee bésam rek maanaam parce que tegoo ko fenn moo tax voilà nit moom amul lu dul bésam waaw man jaamu gën ku xewle bu mu mënee ñëw damay ñëw parce que ñëpp laa fa nekkal man jaamu gën rek laa waaw mooy loolu à part ça moom combat boo xamante ne mi ngi suñu kanam donte nag bëre woo ci boobu ba ngay ay wax moo ko tëgg ci combat Sa Thiès ak Zarko combat boobu nan nga ko gisee waaw combat boobu mooy ñaari jàmbaar la rek voilà te di leen wax tamit maanaam nañ jëloo seen xel xam ne lamb la quoi sport la quoi bu ñu bàyyi xel signature wala genre yooyu noonu waaw ñu bëri aussi fair play que le maire gagne quoi waaw première face to face nan nga ko gisee waaw moom seen yaram moo tàngoon rek mais war gars yi dañuy gën a jël ay mesures rek waaw lamb la quoi ñun lamb lañ fi nekkal waaw mais combat boobu am nga ci position le fait que gis nañ dañ ko doon na leen tooñ gis nañ Laurent fan yi macha allah
li mu nekk ci Kaasaajo comme nag mbër la ak mbër mais dafa mel ni xas-xas boobu amoon moo tax non non Laurent amul jotu Zarko sax bilaay Laurent amul jotom sax xëy na tamit Zarko daa nu mu waxoon rek mu tontu ko mais amul sax jotom fàtte na ko sax bilaay Zarko moo kii la aar kii Sadio waaw na waajal combat rek moom Sadio quoi que le mel gañ waaw mais Laurent amul jotom sax bilaay ba tey ci loolu Ada Fass dañ koo laajoon avant muy dem France mu ne li nga waxoon ba nga lay wax ak ay supporters mu ne rëbb mu ko am si lan la rëbb am si kan am rëbb Ada Fass doom si man rëbb walla wax na dëgg du am si man rëbb nga ne Ada Fass du am si man rëbb wax na dëgg du am si man rëbb nga confirmé loolu du am si man rëbb non dafa dem li mu demee wala dem entraînement du am si man rëbb mënul am si man rëbb waaw mais dafa mel ni bis combat bi moo gën a nekk sa combat yi nga fekk si sa carrière man moom combat bu xas a passé fàtte naa ko quoi bii di ñëwaat moom laay gën a fonk que du passé man noonu laay dundee quoi walla te combat bi am na fu ma toll bu baax a baax du loo xam ne ngay taxaw di ko wax nii bëri bi ñuy bëree la wala coow li la wala yéen ñaar li ngeen man si làmb laa nekk làmb mooy sama liggéey am beneen métier bu dul liggéey lu ma passé naa ko lu may jëm suba moo ma ëppal important que lu ma passé walla ban message ngay jox waa jàmm nga lu ma leen di jox mooy képp kuy bëggee Liss Ndiago maa lay woo le 19 yaa ngi dégg walla lu ma leen waxoon rek entraîné naa dinaa mel li ma war a mel bu ñëwee fii dinaa ko tëddal lan bu ñëwee fii dinaa ko tëddal si géew nga gis nga xeex billaay bu ñëwee fii dinaa ko tëddal su ñëwee fii di ko tëddal waaw te kon Mara yi wax naan ay ñoom Mara Ada Fass yi wax yow waaw loolu mooy waxu làmb la rek kerooloo bëre moom lenn la ngay dóor mu tëdd baa nga jàpp mu tëdd waaw li nga def la sa ñoo ko def damay dóor mu tëdd rek baa nga jàpp mu tëdd mais lii sañ la dee non déewuñu ma dara entraînement la rek waaw bëre dóor lañ wax bëre dóor lañ wax waaw da ngay dóor rek baa nga jàpp bëre wala xam nga lan laay wax wala gerte bi ñëw na sama topp bi ñëwati na sama topp bi ñëwati na parce que alxuraanu kan na koy mbokkam waajal te jàppale ko bu baax mais xam nga lan laay bañ di Liss dóor ko maanaam mu lekk laa mi ñëw ay fisel loof Liss waaw ñooñu ñoo yar ñii nii ñooñu ngay lim ñoo yar ñii kon affaire yi mënul changer lépp benn la waaw parce que Tidiane Faye mooy làmb professeur ne ko réel kenn waxatul ay mbiram waaw kon nag ñooñu tey jii bu ñu demee bu andi seen i raq tey ba ñu mën a ñëw arène nationale ñi xàmme leen rek mérité nañ lu raw loolu quoi. waaw xaar gars yi bëri rek ñu daan ñibbi loolu lay xaar. mais gars yi ne sa digganteeg Marley dafa war a leer. Marley ban. Marley bu foo ko déggee. mais gars yi loolu bu la sox. sox moo leen boole. Marley pare na. ah Marley war naa mën a bay. nañ waxtaan ak moom su paree rek bu ngeen ñëwee si man nice. pare nga pour Marley. waaye yow keneen ku dul Marley sax bu ñëwee ma tey ko si gat. mais ban Mama Lamine lañ nar a gisaat. non bu doy waar lépp mu ngi sunu kanam nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla. mais gis nañ instant yi confiance bi yéen a ngi koy dégager macha allah. non c'est parce que sunu mbër moo war a bëree muy Soundiata Keita xam nga faw ñu andi ko mais buñ ko andi nag xanaa du ñu toog rek di ma gën a xam. dëgg la waaw ñu koy ñaanal yàlla nag yàlla may ko ndam quoi. Taxe aussi tamit dafa war a bëri le 31. waaw Taxe Seras. Siteu dafa war a bëre. waaw Siteu Balla Gaye Liss Ndiago ak Ada Fass xam nga loolu kon bés la. waaw bés ci kaw bés yi kon nag dañuy ñaan yàlla ànd ak ñun bés ba incha allah. dëgg ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. maa ngi leen di bëggee bu baax. jaajëf jaajëf. booloo ma gis mu topp mbër. mais am na lu mu mën. am na li mu mën kay. xoolal Zarko ragal na. waaw ñemeetul. kuy mu jël la. waaw ragal na. ay am Moustapha le 17. waaw le 17 am na seen Franc. laa ilaaha illallah. drapeau chef de l'État foofu fa. ban Franc moo war a jàkkaarloo ko ma seet. waaw tay si nga. loolu war nga ñëw ñu yaatal ci. ba xeex du ca am. combat ardo da ci am. laa ilaaha illallah. ñaata ba nan la nar a demee. Mor dégagé. Zarko numéro 2 ñoom ñaari mbëri. Zarko jël baaxul jël baaxul. jël ko. jël baaxul de. koy génnee. jël bi mu jël baaxul de. waaw Zarko fu mu dee baax na. waaw mais ba muy song bu ma koo gis. waaw daa yooru. da koo téléphoné. waaw. jàppante nañ ñoom ñaar. mais Zarko di forme bi toll est-ce que kattan bi toll na noonu. waaw looloo jaaxal ñi. am na forme de. waaw. moo ci balaa ñu naan xalab yaa ngi buuxaate wóorut. abu fii technique war na fee feeñ. waaw parce que moo dégagé fi mu bal nii. waaw xoolal day
day rooganti rek takk jarul muy maanaam bu mu tafu. waaw xool da ngay këf rooganti rek daw takk ko. mais est-ce que fu waa ji jàpp est-ce que fu loolu nga wax. garaawut fi mu ba jàpp nii jàpp bi jekkut. ok sol bi mu war a sol moo gën a rëy. ok maa dem ñu mi daan. waaw na dégagé. daa war a def différence ndax mbooloo mi ko topp. man mbër bu ma neex la. dinañ reyante de. daa am fit de daa ñeme de. Mor est-ce que warul xeex jël na ko. oh mun na dara. mais Mor xeex bi am na sa avantage de. non mun na bëre. non si li muy bëre baax na de. waaw li mu bëre baax na de. mbër muy jël mu génn. non dafa mën a bëre. waaye Zarko. laa ilaaha illallah jël na ko taat ko. jël ba rëy na. da koo tëral yërëm sànni fële. ah kii nuru na turandoom de. pourtant Zarko sol bi. xoolal Zarko jël mi mu jël sax. waaw dese naa baax mais tër fi ah ay. laa ilaaha illallah champion feeñ na. nee naa leen mbër feeñ. mbëru Assane Romba ngi noonu. paquetage ak Boy Ndiaye. Boy Ndiaye paquetage jël na ko. arbitre attention. arbitre VAR. nii donc la bu ngeen gisul ngeen xam ngeen dem VAR. paquetage moo ñu wan kanam. Boy Ndiaye moo ñu wan ginnaaw noonu. ñoo ngi ca leetoo ba. paquetage door na. paquetage jël na. roofoo na ñoom ñaar. paquetage Boy Ndiaye. Boy Ndiaye daw na bu ko tax. ñoo ngi ca côté saako ya. ñoo ngi wër-wërloo. attention. paquetage Boy Ndiaye ñoo ngi dóorante am. paquetage dafa mel ni Boy Ndiaye da ko sàcc doole. dinañ reyante de. laa ilaaha illallah. paquetage mi jàmbaar la de. paquetage Boy Ndiaye. moo ngi koy dajale génn na saako yi. Boy Ndiaye ak paquetage ñoo ngi ca lang ga bëri nañ xeex nañ ñoom ñaari mbër yi. paquetage door na. Boy Ndiaye door na waaye dalul. Boy Ndiaye daw na songu waaye paquetage da koo gis. paquetage door na dooraat na maa kaaw du am door na génneewaat na ko raak paquetage moo koy door jël na tànk ba waaye doole doxul jàmm. Boy Ndiaye dafa am doole. dam na ardo